salaam sama gars yi c'est encore Galsen Gaming gars yi nag tey formation bu neex laa indil yéen ñi nga xamante ne amoo leen formation wala ñi nga xamante ne da nga am équipe bu mag wala équipe bu ndaw xamoo leen joueurs yoo leen teg wala formation boo leen teg seen joueurs yi kenn du xam ne ñuy jouer ci terrain bi tey indil naa formation bu neex sama gars yi formation boo xamante ne léegi formation méta la 90% joueurs yi football yëpp presque moom lañu utiliser formation bi nag dafa polyvalent mën nga ko jouer possession contre rapide ak contre ballon long maa ngi ñaan nga topp ci fin bi di abonné di partager te gars yi nag da leen abonné yéen ñu bëri da ngeen seetaan rek doon abonné doon like sama gars yi presque 100 personnes bu ñu seetaanee ñaan 2 personnes dañuy abonné sama gars yi dañ abonné nag. léegi dañuy commencé ak style de jeu yi nag gardien yi moom mi ngeen teg ko leen neex léegi après foofu moom du changé destructeur construction sama gars yi. léegi latéral yi nag comme d'habitude dama leen conseil ngeen teg benn offensif ak benn défensif lu ñu jouer contre ballon la moom bu la neexee mu ngeen teg ñaari offensif mais lu gën a wóor ngeen teg benn défensif ak benn offensif léegi milieu défensif bi moom chaque jour rek na nekk plaque tournante ba nga xool redeur bi plaque tournante bu dee amoo leen ko mu ngeen jënd Tchouaméni standard bi waaye kon ngeen jéem a teg destructeur léegi bu ñëwee si milieu relayeur bi mu ngeen teg Puma waaye ngeen teg destructeur mais bu dee orchestrateur moom fu ñuy jouer contre ballon la mu ngeen teg orchestrateur léegi seen milieu offensif bi nag lu ma leen conseillé ngeen teg milieu attaquant bu la amul milieu attaquant ki ngeen teg meneur créatif léegi second attaquant bi nag bu la neexee mooy li ngeen di teg da ngeen teg attaquant de soutien pour yooyu nga xamante ne am ngeen attaquant de soutien mën ngeen teg attaquant de soutien wala ngeen teg meneur créatif wala aussi foofu sax mën ngeen fa teg milieu attaquant léegi point nag du changé foofu moom ñaari opportunité si ngeen teg da ngeen teg joueurs yoo xamante ne gaaw nañ ba pare mën nañ dugal léegi gars yi formation mi ngi noonu léegi dañuy dem si instruction individuelle yi ma wan leen sama gars yi léegi bu ñu ñëwee dañuy foofu du changé comme d'habitude rek dañuy jël défensif ñu teg ko suñu milieu défensif bi léegi bu jógee foofu noonu dañuy jël offensif ñu teg ko suñu milieu offensif bi fii nag bu la neexee tamit bu dee yéen mën ngeen jouer placement fixe mën ngeen jël second attaquant ngeen def ko placement fixe mais damay wax ñu ko mën a jouer bu dee xamoo leen li placement fixe nag ba ko def mën ngeen def offensif seen milieu offensif bi sama gars yi léegi fii ne du changé sama gars yi da ngeen jël chiffre de compte ngeen teg ko seen premier point bi ñëwaat tamit seen comme d'habitude rek defaat tam chiffre de compte bi seen deuxième point bi